maye nangu yaa ko fi nangu maye nangu ñun ku mën a nangu sa machine ñu mën laa delloo omo ndax ñun dañ daa fóot di weexal même machine boobee ngay gis noonee wallu ji ba tey dañuy wallu ji moo jekk ba ñu mayee machine bi ñun machine ba ñu ko may fañ ko dugal génn wuñ ko fii la ñuy walloo si dëkk bi la ñuy walloo am nañ machine nag yëpp omo machine bee ba mu ñu ko mayee laa fa mu ko dugaloon fa la ko dikk fekkaat ko fa moo ko fa jëlee waate boppam na mu ko ànde woon dugal noonu la ko ànde waate génn ndax ñun amuñu ci woon soxla dañoo bëggoon a bàyyi ba pare rijjanti ko waaye comme que nag maye nangu moom xibaar yu wér te wóor ca tàng tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. asalaamaaleykum yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ñuy suivre ñu ngi fii Touba Naba dëkk bi mooy dëkk bi nga xam ne foofu la xew-xew bi nga xam ne amoon na muy vidéo bi nga xam ne tasaaroo na ñu gis ñëpp ak li nga xam ne loolu la ñu doon wax waaye ci vidéo bi li fi xew mooy ay machines yoo xam ne benn leader politique amaloon na ko fi maye woon ko ci dëkk bi ñu xëyaat suba gis vidéo yi ñu koy nangu ñu bëgg leen a laaj nag mbir moomu nan la demee. vidéo yi nga xam ne gis nañ ko ñu tourné ko ci dëkk bi ay vidéo yi ay machines yu ñu leen mayoon ñu nangu ko lan nga ñu ci gën a leeral. waaw salaamaaleykum maa ngi leen di siyaare yéen ñëpp comme tey jii rek ñun daal dañoo def kaa moom ndax Siga moom jaakaaroon nañ ne ku ne moo fi mën a dikk maye fi dara di ko nanguwaat ba mu des moom ndax Siga dañoo jaar ak moom fu yàgg ta metti ndax école yii ngay gis nii dañu fi daa jàngal alphabétisation comme man mii ci laa woon daanañu jàngal olofal waaw daanañu jàngal olofal ak yëpp waaye tey jii li mu def daal moom dañoo metti lool ndax xam nga ne no ak lu mën a xew jàmm ak nu mën di doon rek ba mu dikkee kóllëre ji même chef de village kóllëre ju ne seq na ko ak moom fu ne jaar na fa ak moom ñun ñuy di wax ak yow fu ne chef de village wane nañu ko ak maire bi mu fi tegoon muy Yamati Ndiaye ŋàbb na foo yi wet gu ne dugg na fa na wateel leen ko te xam nga ne moom bu nekk sama carte d'identité sama carte rek nga moom la moom mënut a jël man na ma il faut nga fa wateel Siga ndax man sama bopp maa ko moom kenn mënu maa wax kii ngay wateel far force même chef du village ñetti kartam la am ñaareelam ak ab aawam akum ñaareelam ak boppam waaye man mi mënu maa forcé ci leen na ma tey mu ngi wateel te pourtant Siga lim am fii amu ko Taïf comme dëkk Siga si enk la fa am fii mi ngi fi am 13 te monta fii waroon na fa am lu ëpp lool de Taïf 5 la fa am 5 moom da daan jàngale fii daana fi jàngale waaw daana fi jàngale olofal man mi daana jàngal na ma ci olofal bi ci laa bokkoon man moom sama waay la moom waaye ba mu defee lii moom woor sama nijaay rek laa pare ci mbiram ñu ngi lay wax daan chef de village bi moom mën nañu wax ne sax doon na ko jàppale ngir mu am fi dara waaw wax dëgg yàlla am jàppale na ko ndax ñun ñi dong day dikk dañuy wan fooy wi nag lii ngeen war a wateel Siga te xam nga ne moom ku la dikk na la lii nga ko war a wateel moom jàppale fu jàppale mën a yem fa la jaar ak yow lu mën a toogee un jour xëy rek gis sa oto bi taxaw mu ne day jël si li nga xam ne machine ban yëg-yëg ngeen am ci loolu non kaa lañ ko defoon dañoo yaakaar ne day kaf bi mu dikkee bi mu taxawee fee dikk comme fee oto bi taxaw fi la taxaw woo chef du village ñu waxtaan mu ne day jël si machine chef du village na ko nañ waxtaan mu daan ne amul waxtaan damay jël sama machine chef du village wax ne ko léegi demal ca jigéen ña ka nga waxaloon demal ca moom nga jox ko mu dem ca moom kooko toolee la dekkoon bi mu demee nekkee toole mu wooyi ko ñu ñëw bi mu ñëwee moom nag machine bi fee la nekkoon kooko daal di ñëwaat daal na ko ñëwoon dem buñu àggee nga jëlaat sa machine bi mu jëlee machine bi nag xale yaa ngi taxaw di ko vidéo moom maire bi dëkk fii moom wóorul kenn xam na ne bu wooyee kenn day indiwaat beneen bur wi te ñoom comme que moo mayee nangu moom il faut dañ koy bàyyi mu jëlee foofu ñun xeexuñu ci xulawuñ ndax wax dëgg yàlla am dañoo amoon machine ñaanuñu ko da ngeen ko ñaanoon wax ko ne ko da ngeen am soxla pour ay machine ak yu mel noonu parce que dégg nañ tamit ne du ay machine kese la fi indi woon mais loolu mu fi indi woon ndax da ngeen ko laajoon ay loo xam ne yéen a ko sàkk woon ci moom la yàlla xam na ne ñaanuñu ko moo dikk fii benn jour la dikk fii woote fi bi mu fi wootee dikk daan ne yéen jéegi waa Touba Naba man Siga dama leen a yàgg bëgg leen a dimbale xaalis bi du politique machine bi du politique moo ko fi indi sama coobare bopp sama xaalis bopp ci laa ko jënde ci laa leen koy maye xam nga yaa ngi dégg boobaa ñu ne ñu daal di ànd ak moom xam ne nag comme que dañoo mas a bëgg te kenn ku ne nag sa bëgg-bëgg bi rek ngay wax waaye ñu ne suñ bëgg-bëgg rek la ñuy def ñaanuñu ko machine bi mu demee ba mayee machine ba toogaat ay fan biñ ne ginnaawaat suba la wate di jot la fi dikkaat gaare fee ab 4x4 am mu Yamati Ndiaye woote bi mu wootee daan na ñëw leen teetu Siga ñu ñëw fi toog gisuñu ko ba mu guddi ñu daal kenn ku ne dugg sa kër mu daal di ñëw bi mu ñëwee benn ab 4x4 am la indi fee ànd ak kenn gaare ko ci kër gële ngay séen moom moo ñëwal boppam indil ko boppam même dikkee indi ko
teg fee omo ak ñaari sisay weexal ñaari sisay weexal bi mu ko indee ñu daal di kii maire bi moom wax dëgg yàlla jàppale nañ ko ndax bi mu ko indee ñëpp tàcc nañ ñoo yaa ma gën a xam daal xam nga jigéen dafa bari man mii di wax ak yow damaa woy ba ñaq fii laa taxawoon di wañ kontaan bay bëgg a dee bi mu dikkee nag ñu daal di maire bi moom xëyee ngàbbu foo yi kër gu ne dugg na fa maire bee barke Serigne Touba Mbacke lu mu defalu siga ci ko bisu politique bi amut yàlla xam na ko mu war ko maire bi gis naa sax ku koy saaga maire bee taxaw ne jekk musóor mais barke sëñ Fall gis naa ko koy saaga naa ko dugal fii kayit kon nag siga lu mën a xew jàmm rek daa waroon a rafetal ndax ëllëgay tax nit ñun nag nangu na ma si nam waaye ñu nit suñ omo beeg lii bi yëpp dañ koy nangu omo bi ak jeexal bi dégg nañ mu ne may nañ leen ko tamit waaye ñun ñoo ko bëggut ñun ku mën a nangu sa machine ñu mën laa dellu omo ndax ñun dañ daa fóot di weexal même machine boobee ngay gis noo ne wallu ji ba tey dañuy wallu ji moo jekk bam ñu mayee machine bi ñun machine bam ñu ko may fañ ko dugal génne wuñ ko fii la ñuy walloo si dëkk bi la ñuy walloo am nañ machine nag yëpp omo machine bee bam ñu ko mayee laa fa mu ko dugaloon fa la ko dikk fekkaat ko fa moo ko fa jëlee waate boppam na mu ko ànde woon dugal noonu la ko ànde waate génn ndax ñun amuñu ci woon soxla dañoo bëggoon a bàyyi ba pare rijjanti ko waaye comme que nag maye nangu moom loolu Sonko lañu wax mooy ki nga xam ne doon na jàppale soxna si indi woon machine yi ba waral machine yi ci loxoom lañ ko teg ñu koy nangu si tamit ci moom lañ ko nangu see dañ koy bàyyi rek su ko defee mu leeral ñu mbir mi nan la demee ginnaaw bu nuyoo pare. asalaamaaleykum maa ngi leen di nuyu te di leen masawu ci déplacé bi ngeen déplacé du fii loolu moom machine yi moom moo seetoon seen may na ko moo seetaat seeti jël si ko wax dëgg yàlla ñaanuñu ko moo seet xam ne sonn nan mu ne naa leen ko jàppale sauf ay machine am indi bi mu safee ay machine am indi daa dem bam neex ko mu dikkaat bi mu fi amee xaw ma fukki carte ak ñeent lañ wax xaw ma dégg nga ñëw ne comme gañu ma fi damay jëlaat samay machine man nag machine kese moom jëraluma xaccoo ba ma nee damay jël samay machine teguma ci dara damaa dem jël ay machine am dikk jox mbooloo mi sax nee nañ da nga noo waroon a woo ñu risque ndax waru ko woon a jël te bam la koy jox la ko woon yow doom dëgg la wax nañ dëgg waaye nag mbir la ko rafetal moo gën la ko ñaawal ginnaaw moom seet na ba xam ne si ne moo ko defoon te mënatu ko te da koy jël man jox naa ko yëfam ndax bu mbooloo mi daje woon it xeex mën na fee am leneen mën na fee am te bu boobaa tamit du am sens moom ay machine am laaj na ma ko jox naa ko. yow da nga ko doon jàppale ci biir élection yi. waaw wax dëgg yàlla jàppale naa ko ndax yàgg na ma ak moom sunu école ba fii la nekkoon ca taatu garab gee fa lañ defoon am mbaar ba école bi tëj ñu dugg ci biir te yëpp moo nu ko doon jàngal moo nu fi jëkk financement ba nga xam ne si ne ci lañ nekkoon di ci liggéey romb na téeméeri junni yàlla àtte liggéeyub jigéen rek moo du sotti séddale bu mujj bi ci lañ ko lekk waaye wet gu ne wax dëgg yàlla moom jàppale nañu fi bu dee dëgg rek la yàlla bëgg wet gu ne jàppale nañu fi lii nag moom dikk na seet na ko moo ko def da koo mënut bi mu ko mënut it baat ak tontu la doon ci man mi mu ko joxoon. ndax jàppul ne li ngay wax ni ci ay financement ak jàppale gum leen daan jàppale loolu noonu yëpp war bu élection ñëwee dëkk bi mu am fi 14 voix loolu est-ce que jàppul ne waa dëkk bi dañ ko war tamit. waa dëkk bi moom wax dëgg yàlla waruñu ko ndax dafee nekk moroomam nekk tey nga woteel ma ci force nag moom ba tey tamit kenn du ko def kenn tey nga woteel ma ci force man dox naa ci guddi dox naa ci bëccëg nit ñi danañ reer ba tëdd ma reer jóg ŋàbb sama fooy ku ma mën na xam ne si ne man na maa jot ci yow ma dem ci yow waaye nag wax dong laa man tey nga defal ma force moom munta nekk ci mbooloo woote moom ku ne dangay aw fa la neex rek. ndax xaaroon nga lii ci moom. déedéet damaa xam ne xaaruma ko woon ci moom de damaa xam ne saytaane dikk mu am rek waaye xaaruma ko woon ci moom. jéem nga koo jot bi nga xamee ne yónnee na pour jël si machine yi jéem nga koo jot. yónniwut kenn moo ñëwal boppam bi muy jël si. waaw moo ñëwal boppam bi mu koy jël si moo ñëwal boppam ne ma samay machine laay jël si. ma daal di ne ko lool baat ak tontu lay doon dem nga ca gajaga mu ne ma waaw dem naa ci chef de village ma ne ko nañ dem ma jox la say machine ndax damay xam ne noonu la xelam toll. boo fekkoon na machine yi ngeen commencé ci liggéey wala fi ngeen ko dencoon. déedéet defuñu ci dara fee ne ci buntu kër bee mu taxawoon wàcc fa ñu taxaw fa tàcc ko woy fecc. ba mu noppee lañ ko dugal ci buntu kër bi ci la sës rek baraag baa ngi sës rek ci buntu kër bi. ñu dugalaat ko fi.
bi mu ñëwee dafa arriéraat jëlaatu machine am dem waaw. ginnaaw bi nga xamee ne loolu yëpp am na régime bu bees boo xam ne moom moo fi sampu tamit daanaka mën nañu wax ne ñoo gagné ci dëkk bii nii muy Touba Naba lan ngeen di xaar ci ñoom. xanaa nag di leen ñaanal rek ñu toog te fas ñu yéene jàppale. waaw. léegi dañu wax ne Touba Naba bari na ay jafe-jafe seen jafe-jafe du machine kese. waaw jafe-jafe yu du machine kese. ndax xale yi buñ xëyee 5 heures la ñuy yeewu. sama waa kër 5 heures la ñuy yeewu ndax jigéen moom xam nga ne bu tëddee ci lal bu jógee war na kaa lalaat. bëgg na kaa lalaat bëgg naa jàngale soo. bëgg a sangu. dina ci am ñooñ sax dañ nañ jóg lu jiitu 5 heures ba ama 5 heures dinañ jóg def yooyu yëpp doog a aw yoon wi bu ñu wàccee tisbaar it ñu awaat ci yoon wi aw ci yoon woowu donc risque bu rëy la ndax digg tisbaar noonu nga wàcc mennum yow ndax duñ àndandoo bu ñuy dem mën nañoo ànd waaye bu ñuy ñëw kenn ku njëkk a wàcc rek aw ci yoon wi ñëw bëgg nañ loolu ku ñu ci jàppale. mel leen du woon ay machine kese la leen mayoon nag am na yeneen yoo xam ne donte nangu na machine yi waaye bàyyee na leen ko tamit. jox nañu omo. moom wax dëgg yàlla ba tey baax gi may wax ci moom rek baax na ndax may nañu omo. jox nañu 2 paquet yeexal. kon man bu lii amee damay jàpp ne saytaane la rek saytaane la wax dëgg yàlla. jërëjëf waaw. jërëjëf su ko defee ñu jàll ci xam ne moom mooy kilifa dëkk bi dañ koy bàyyi moom tamit mu wax ñu xew-xew bi nga xam ne moo fi am ak tamit ndaka la ko gisee. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah. maa ngi leen nuyu lu bari di leen siyaare di leen dalal. man la Mor Fati Gadiaga. dëkk Touba Naba di rakk ci chef de village bi. xew-xew bi fi am nag mooy ay machines yoo xam ne benn candidat moo ko fi maye woon. bi ñuy bëgg a def élection ba noppi mu ñëw jël si waat ko. léegi nag li ñu yaakaar ne moo tax mu jël si ko mooy xëy na gañëwu fi daal ci maanaam waaye nag man jàpp naa ne daam fu mu gañëwul waaye fii moom xëy na gañe na fi dara ndax commune bi yëpp 64 cartes lañ wax ne moom la fi am. 64 waaw commune Taïf. 64 cartes nag bu fekkee ne village bi participé na ci 14 cartes. kon xam nga am na solo ci lañ ko wateel. ndax fa mu dëkk wax nañ ma ne 5 cartes la fa am. kon xam nga participé nañ. waaye nag man damaa jàpp ne lépp moom saytaane moo ko dal ak télé politique. parce que ku mën a politique joxe fi barab. élection du jàll nga di ko jël ak loo fa ñàkk-ñàkk. ndax leader yaakaar naa leader ba mu taxawal moom ñàkk na lu ëpp loolu fenn te amu fa carte. te jàpp naa ne taxul mu dem jëli. kon nag xam naa xëy na buñ ko conseillé woon rek du ko jël parce que lii mën na koo yàqal lu bëree bëri. waaw wax nañ ne fii la doon jàngale ci école bi doon jàngale mel na ne ay rapport yu baax la amoon ak waa dëkk bi mais est-ce que loolu mënuñu xalaat ne jëf ji dina ko yàq tamit. waaw maanaam xam nga doon na fi jàngale alpha bi. jàngale wolof bi. doon na ko jàngal jigéen ñi ma am financement yoo xam ne da koy jógee fenn mu ñëw financé waat ko ci jigéen ñi ñu di ci liggéey. léegi loolu moom xëy na mën na koo bañ yàqal diggam ak jigéen ñi parce que nit ñi moom wax dëgg yàlla nit ñu baax lañ moom. jafe-jafe du tax seen diggante yàqu ci wàllu jëflante amaa wàllu politique moom loolu moom ñaaw na ci moom. waaw mais wàllu maslaa seen diggante moom xëy na du tee am ñu fi desee di maslaa ak ñoom ña doon maslaa ak ñoom ba tey ndax comme niñ ko wateelee rek ñu la maslaa mi demee xam nga ñëpp wateeluñ ko. waaye nag ñi ko wateel it man naam duñ ko bàyyi waaw. tey Touba Naba maa ngi koy laaj léegi am na ay jafe-jafe yu bari yoo xam ne am na fi ay jafe-jafeem yemul rek ci ay machine ndax mën nga ñu wax tamit majorité bi nga xam ne régime bi am na ko fi maanaam choix bi ngeen am ci voteel beneen régime bi muy régime bi fi nekk lan ngeen di xaar ci moom ci ay jafe-jafe yoo xam ne bëgg ngeen mu saafaraal ko Touba Naba. waaw régime bi moom wax dëgg yàlla am nañ ci yaakaar ba tax na wateel nañ ko ndax lim fi gañee bari na lool. te am yaakaar ci projet bi moo waral ñu wateel ko lu toll nii liñ ko wateel parce que ay wate daana fi am xëy na du demee noonu
waaye nag gis nañ projet bi am nañ ci yaakaar wateel nañ ko ba mu gañe fi léegi nag li ñuy xaar ci moom mooy mu dimbale askan bi askan bi nag bari nañuy jafe-jafe lool bokk na ci lu élèves yi dugg bu ñuy dem Taïf ndax feek Taïf mën na 3 kilomètres amuñ luñ dugg duñ wàccandoo buñ xëyee léeg-léeg 8 heures am na heure yooyu day teel a jot bala ngaa sangu rek presque 8 heures jot day teel a jóg su ko defee soo tardé soo demee ñu pointé la ko su sa résultat génnee da ciy feeñ xam nga waaw su demee itam ba tey itam ci wàllu dem ak dikk itam am nañ ci jafe-jafe ndax boo wàccoon tey jóge Touba ñu ngi lay wàcc fële ci taliba ngi fii toll ci 2 kilomètres yu teg parce que jege na 3 buñ la wàccee foofa doo am loo dugg boo gisee oto Touba ne ko dama jëm Touba Naba da lay wax ne foofu du ma jaar ndax suusee tax sama oto mënu faa jaar lay la su fekkee ne nit ñi bëriwuñ lool ba mu fees oto dañ lay buñ sañoon ñu jàpp lañu ci yoon boo xam ne boo jógee fii bëgg a dem Touba da nga am loo oto dana fi mën a ñëw boo woo oto mu sawar ci ñëw fi soo amee malade guddi war a dem Taïf da nga am jafe-jafe pour oto ba tey amul wàllum ay poste de santé yu mel noonu yëpp amul poste de santé it bëgg nañ ko ndax am na feebar yoo xam ne boo amee poste de santé mën nga caa yem te jar nga àgg hôpital te buñ sañoon am poste de santé boo xam ne boo amee feebar boo xam ne dalaa dab guddi nga dem ca calmé ko fa bu ko defee bu fekkee ne mënta wér itam boo dee dem hôpital fekk moom xawoon ngaa calmé wu waaw amul poste de santé doléance yooyu noonu yëpp am ngeen fii coordonnateur Pastef commune de Taïf te it bokk na ci ñoo nga xam ne ñëw nañ fii campagne si def li nga xam ne moom mooy laaj leen li nga xam ne seen ay doléance la ngeen jox leen ko mais tamit ndax yéen a ngi am yaakaar ci ne doléance yooyu nguur gi dina ko faj. waaw doléance yi moom am nañ ci yaakaar ndax am nañ fi coordonnateur boo xam ne ñu di ko wax Lamine Bara Diop moom wax dëgg yàlla commune bi ñor na ko ndax fu mu mën di dem commune bi rek la fa nekkal lépp lu mu amit soo ko gisul xamal ne ma nga wuti ngir indi ci commune bi ndax ci fan yi jàll rek ay médecins yi ñëw nañ fi jàppale waa commune bi faj leen gratuit am fi ñu waroon a opérer seeni bët ñu opérer leen fayuñ dara ñu am fi ay matériels yoo xam ne dañ ko fi indi ci hôpital bi ay lal ak yooyu xeet yi mel noonu te yooyu yëpp commune yi soxla na ko te moom wax dëgg yàlla faloogut mën naa ne jàpp nañ ne nag buñ ko jàppalee ba mu falu jafe-jafe yi commune bi mën na fee jeex kon nag buñ sañoon ñu jàppale ko mu falu ndax bu faloo moom dana dimbali commune bi ndax lu mu am fii la ko indi même garab yi ñuy jëmbat nii yi nga seen mu war jumaa ji ci biir école bi ak lenn ci ay kër fu ci ne yóbbu na fa garab dëkk yi ñu war nii Bombali Taïf Bayla Kër Baaba Ndaam foofu yëpp indi na fi garab yoo xam ne dafa dikk ànd ak ñoom ñu taxaw jëmbat ko mu ñibbiwaat kooku nag wax dëgg yàlla bëgg na avancement ci commune bi kon nag buñ sañoon njiit yi jot lii ba mën koo jàppale ba mën a liggéey ci commune bi wàllu machine bi itam ñun jël nañ machine bi waaye jooyuñ ko ndax ñun xam nañ ne Pastef lañ wateel te Pastef baat bi yóbbaale na lu bari parce que dafa Pastefu ci li muy def moo tax ñun jooyuñ machine bi 700 000 ba 750 000 lañ ma wax ne bu baax bi mu la jar am na ñuy jar 700 000 waaye bi gën a baax dañ ne dana dem ba 750 waaye nag machine buñ ñu ko joxoon it du tee am na lu ci toppaat ndax machine bi amul fu mu nekk fi ñu toll nii il faut buñ ko joxoon buñ ne mënee dimbali ci fuñ ko def fuñ ko dugal ñu tabaxal ko fuñ ko dugal ndax boo amee machine te amoo foo ko dugal it il faut nga demaat ci cotisation pour wut foo ko dugal te cotisation boobu ñii dañuy joxe ñii duñ joxe bu ko defee mën naa yéex a mat machine bi toog fi gaare di xaar te boobaa ndimbal li am na waaye ndimbal luy soxla ñun nag am nañ yaakaar ci leader bi ñu wateel muy président Ousmane Sonko ndax moom amul caaxaan ci li muy def ba mu ko tàmbalee bi fi mu toll nii. yéen a ngi am ay contact ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ko fi nekkal ci mooy mën ci commencé ci ki nga xam ne moom mooy Lamine Bara Diop Taïf
man ci commencé tamit ki nga xam ne mooy yilif département muy sëñ Cheikh Thioro Mbacké mbir mi xewee léegi. waaw bi mbir mi xewee léegi moom yaakaar naa Lamine Bara mi rek xam naa moom lañ ci amagun contact waaye nag xam naa sëñ Cheikh Thioro moom mel na ni ndaw yi jàll nañ ko ba mu àgg fa moom waaw yaakaar naa yëg na ko moom xam naa mënutoon a tëb xëy na ne dëkk bi Touba Naba lañ ko defee waaye yëg na ne nangu nañ benn machine ci commune bu Taïf yaakaar naa loolu yaakaar naa yëg na ko waaw mënutoon a tëb nag xam naa ne Touba Naba lañ ko defee waaye yëg na ko mu xam naa ne te jàpp naa ne bu ko yëgee soxla su faju lay doon parce que kii nga xam ne dafa yëg ne nangu nañ sab añ yaakaar naa bu la dee indil reer boo muy tudd dang ca reer ba ndékki am nañ ci yaakaar moom yaakaar nañ ne moom dana ci taxaw moom ndax ñun soxla nañ ko te yóbbu nañ ko waaw biñ ñu ko joxee moom xëy na laajuñ ko woon waaye nag biñ ko indee soxla nañ ko waaw jërëjëf kon di la sant di la bàyyi lan ngay jeexalee rek. waaw xanaa di leen sant leen gërëm rek di leen masaw ci coono yi déplacement bi ndax mbir mi ba mu xewee ba léegi ñor na commune bi yëpp ñor département bi yëpp bay ñor waa réew mi yëpp parce que foo dugg ci réseaux sociaux yaa ngi ko ci gis kon xam nga ñor na waa réew mi ñor na patriote yi itam parce que patriote yi ñu ngi koy kii ci réseaux sociaux yi tey xam naa metti na leen daal xam naa benn patriote bu ci mënoon a yëkkati lii def ko it da nga ko def moom waaw ñu ngi leen sant bu baax te leen gërëm ñu tënk foofu wax ji jërëjëf asalaamaaleykum kon asalaamaaleykum wa rahmatullah loolu mooy li nga xam ne moom moo fi kii neen daa bëgg a jël parole fene waaw kii tamit ci ndawi dëkk bi la dañ doon bëgg a jeexal mais ci ndawi dëkk bi la bokk mënuñu ko ñàkk déglu mu joxe ci li nga xam ne moom mooy gis-gisam ci li nga xam ne moom moo xew ci dëkkam bi muy Touba Naba. waaw salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp seen tur ak seen sant di kontaan seen déplacement bi ngeen def ba ñëw fii wax dëgg yàlla mu mel ne lii dalal na suñ xel te defal na suñ ner li ñu naqari nag mooy machine yi ni ñu ko joxe woon suñ yaay yi ñëwaat di ko jël di leen toroxal ci loolu moo ñu metti torop wante nit yàlla def na ñun moom fi nekkoon ba léegi ni ñu ngi fi waaw mu mel ne ñun ay patriote lan jeunesse bu engagé lan bu bëgg développement lan te bu xamit fi nekk lan mu mel ne ki fi indi woon matériel am nangu na ko wante li naan ko am kudd doo lakk ñun jàpp na ne duñu lakk te it suñ message xam na ne dina jàll dana àgg fa mu war a àgg te suñ mérite dana saafarawu kon loolu ñu koy muy message boo xam ne dañ koy lancé autorités yi rawatina waa Pastef mais avant loolu aussi dañuy sant ak gërëm le coordinateur de Pastef Taïf muy Diop Taïf mu mel ne affaire yi bi mu amee ba léegi wax dëgg yàlla day jokkoo ak ñun heure bu ne di ñu laaj mbaxam lii dafa nekkoon lu urgent la lu mënta ñàkk ñu lijjanti ko léegi wala dafa indi frustration ci dëkk beeg yooyu kon loolu duñ wax ba bàyyi te waxuñ ko nit ñi askan wi xam ko xam ne jàpp na ci taxaw na ci ba mu amee ba léegi da koo def yitteem wax dëgg yàlla ñu ko ci sant bu baax di ko ci gërëm feneen fi ni waxaate suñu kàddu mooy bëgg nañ autorités yi dimbali ñu jàppale ñu ba nga xam ne jeunesse bi fi dëkk ñi nga xam ne yàlla dogal na mënuñoo liggéeyi feneen génn di dem ci yeneen góor yu sori yi di liggéey bëgg nañ ñu dimbali leen ban mën a toog fii am doon mën a jàpp di liggéey ndax boo xoolee dëkk bi boo xoolee dëkku àll la mais mën nañ fee tekkee ndaxte wax dëgg yàlla ku fi nekk di liggéey boo nawetee nga bay boo bayee bu ci dara jógee nga nekk sàmm boobaa buñ la jàppalee da nga avancé kon bëgg nañ ñu jàppale ñu ba gone yi mën a toog ci dëkk bi di liggéey bu fi jur amee ñu mën a toog di ko wattu ndaxte boo xoolee bu njëkk li tax suñ coono yi li ko gën a yokk mooy dañ daan am jur di sàmm nii mais gone yi koy lijjanti buñ noor bi jotee buñ déplacé dem sambabo yi dañuy profité foofa ñëw di sàcc jur gi di yóbbu boobaa day fekk suñ papa yeeg suñ yaay yi doo nga fi nekk te dañuy néew doole ci kaaraange googu kon buñ ñu jàppalee ban mën a toog ci dëkk bi nekk seen wet di leen dooleel lu fi mën a nekk ñu koy sàmm ni mu ware kon loolu daal
mooy luñ soxla di lancer appel bu baax a baax autorité yi feneen feet mooy li ñëpp wax rek suñ élèves yi suñ rakk yi nga xam ne dañuy jóge fii di jànge jee Taïf soxla nañ ku leen jàppale lool ndax wax dëgg yàlla xam nañ ne jàng metti na méttiwul mais boo amee moyen yoo ko defee dana yomb ndaxte dañuy xool ngay jox chaque jour ngay dox 3 kilomètres di jàll di jàng di ñëwaat day métti am na nag génération yu bari yu fi jaar ba réussir ba jàll am na ay enseignants am na ay étudiants yu nekk université am na même ay professeurs yoo xam ne jaar nañ fi jàll mais buñ xoolee jamono ji nga xam ne élèves yi dañoo gën a nekk xale loolu day métti ci ñoom trop buñ toppee naaj bi jàngi ñëw ñii buñ wàccee buñ ñëwee buñ doxee naaj bi seen bopp di métti buñ tëddee duñ am temps révisé ak yooyu day feeñ ci seen résultat yi te wax dëgg yàlla gone yi seen xel naqariwul kon boobu bëgg nañ leen daal nu mu gën a gaawee nag loolu moom dañ koy ñaan lu mu gën a gaawee ñu gën ñu cee jàppale lu ñu mën a dimbalee ci moyen de transport bu leen di yóbbu ñuy dem Taïf di jàngee ka ñëw loolu moom mooy priorité bi moom moo ñu gënal sax machine yi ku leen fexe ba ngeen di dimbali ñuy jàngi dem ak a ñëw am transport bu baax buñ ñëwee di mën a toog réviser seeni leçons di am résultat yu baax bu ëllëgee ñu dem ba nga xam ne di bokk ci ñuy dogal loolu moo ñu gënal fuuf machine yi kon loolu daal muy message boo xam ne ñu koy lancé bu baax a baax di leen sant bu baax nag di leen gërëm di rafetlu teewaay bi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërëjëf ñu ngi sant di gërëm loolu